topp mooy fu ma teg sa bët ngay wàññi nit ku ñuul damay taxaw def naa ko maintes fois ñu woo police billaahi nga ne su mën a nettali ban police loo mos a dund ak moom benn bi dama ñëw ci benn marché ndax mus na la jàpp mas nañ ma téye nicement mais liñ ma téye xam nañ ni c'est pas logique après dañ ma bàyyi parce que dañu wax ak benn gaañ fekk dañu jiitlante di dem marché bi ñu jiitlante moom mu doublé waa ji booy tubaab bi bi mu doublé tubaab bi léegi ñu dem ci marché bi mu gaare ni ko yow xamoo dara africain yi dawalu burroon ngeen di dawalu mbaam ni nga ma doublé du yoon lu tax nga may doublé affaire yooyu ma ne ko yow yaay kan ba kenn du la doublé mu ne ma Gibson waxuma ak yow ma ne ko kii benn la man ak moom daa déggul làkk mais li ngay wax man dégg naa ko waaw burroo nag yow yaay burroo mais man du ma ñun duñu waay burroo mu ne xaaral ma woo police xam nga nag fee ñun li ñu daaneel mooy tubaab bi léegi dafa bari looy wax rek mu ni damay woo police man bala may kontaan nga ni damay woo police boo woowee police ci laay gën a lu ma waroon def dama koy bàyyi teg ko feen la wóol police ñu jàkkaarloo parce que nag police nekkalu la fi bon mu ni day woo police ñëw bañ tegante dënd ma ba ma ko ma ne ko du ngeen dara salaamaaleykum mbokku internet yi seen émission retour des migrants si site bu rëy bi nekk si Argentine ñu koy wax Big Deal in the house tey nag ñu ñëw si Mboro fu seene seet si koo xam ni muy jëmmi seen Djiby Mbaye nekk Espagne ñu fu seene waxtaan ak moom avant tout ñu daal di koy ziar seen Djiby ñu ngi lay ziar. xam nga ngeen ñëw ba fii bon xëy na ñu bari rek ñu ngi ko doon ñaan waaye yéen moom wax dëgg yàlla lu ngeen bëgg dañ leen si jàppale parce que télé bi télé immigrante la dañ ciy def suñu kéemtalaay kàttan waaw bon mbokk yi xëy na sawaroon ci sax mais tey dañ leen di mosal rek pour que ëllëg ñu gën a mën a apprécier wu ci affaire bi incha allah waaw seen Djiby ginnaaw bi nga nuyoo sa mbokku internet yi lay seetaan waaye seen Djiby yow ban année nga dem Europe Espagne waaw man Espagne maa ngi fi dugg 2005 2006 bi ma duggee 2005 2006 bon ci la reprendre après mu xawoon na doy waar lool ñu nekk fa 2 ans 3 ans yàlla may ñu papier ñu doog a nekk suñu relax nag bien doog a liggéey xam suñu wareef nag doog koy def waaw ci pendant 5 ans 6 ans nag ñu reprendre xam ci lu bari daal waaw bi ñu demee ba légal nag maa xam ne si légal nga ci la ñu doog a nag nekk ci surtout yoo xam ne si business la ba joon yàlla tey ji ñu nekk ci nag di ci suturaw waaw mais bi ngay dem yan condition nga demee waaw man nag bi may dem moo pêcheur laa woon moo pêcheur maa ngi jógee fii 92 bi Sénégal di organiser Coupe d'Afrique final bi maa ngi ko seetaane dëkk bu ñuy wax Fass Boy Fass Boy boobu nag ci laa defee sama palmarès lépp ba 2005 après 2005 bon ci laa gis affaire bi doon loo xam ne si dañoo war a dem daal parce que responsable la ñu woon et puis maanaam am na ñoo xam ne tey boo demul woon du ñu dem ginnaaw yàlla yonante ba tey sa loxo ci ñoom la ñu ci sa loxo lañ jaar nga yóbbu leen ñoom ñëpp loolu tamit ñu koy sant suñu borom quoi du suñu man-man yàlla moo ko dogal ba yàlla def bu ñu demee ci jàmm amuñu benn difficulté ba ñu benn problème première dem sax dama retourné premier avion bi Ablaye Wade jëkk a wàccee fii man mi ci laa bokk avion boobu nan leen wàcce yéen bi ngeen di dem laa bëggoon nga leeral ma tuuti dem bi bon dem gi waaw affaire bi dafa booba demeewul nii mu demee parce que booba da ngay xëy sax heure bi dama bëgg a dem départ heure bi du am problème mais bi demee ba ci biir nag affaire bi policiers yi commencé affaire yi commencé mais lan ngeen dugg waaw gaal lañ dugg waaw kay loolu laa bëggoon nga gaal la ñu dugg gaal gi ñu ngi ko duggee Fass Boy muy sama fierté parce que ki ma yóbbuwoon gaalam sax ñu koy wax siini moom dafa doonoon suma kilifa ci lu bari donc ay mbokkam tam di sumay mbokk ñu jaxasoo ci lu bari biñ demee ba ci biir tim ñu war a yóbbu gaal googu ñu doon ci responsable yàlla yóbbu ñu ci jàmm biñ dawee ba yegg tim bon ñu def 23 jours biñ defee 23 jours ñu jël genn wàll gi bàyyi genn wàll gi andiwaat ñu Sénégal biñ ñu indee Sénégal tim bon defuñu fi 2 mois 3 parce que booba yoon bi xam nañ ko mën nañ ko bu doon 10 fois mën nañ ko bon ñu formé waat bon beneen bi maa ngi tëmbee Ndar bi may tëmb Ndar
ñi ngi programmé benn kër gu ñu naan laay moo ma woo fii téléphone ni ma daal sa waay gaal gi lañ bëgg ñu ko yóbbu ko man leen am problème man ak cinq gayen ci la ñu départ tëmbee ndar ñun tëmbee ndar tim c'est la même chose fañ teeroon lañ teeraat amuñu benn difficulté parce que booba maîtriser nañ ko maîtriser koo xam ne si bi ñuy dem sax dañoo jël suñu yére kaw yoo xam ne si moom la ñuy sol fii xam ne bu ñu yeggee moom la ñuy sol foofu waaw. waaw bi ngeen demee ndar maanaam yéen da ngeen mbooloo mi noonu da ngeen ñoo leen recruter. waaw mbooloo mi. waaw bon suñu premier départ. dafa gaal dañu baroon ay accident. yàlla dogal sunu gaal amul benn problème. li ci ëpp nag ñoom ñu indiwaat leen te xam nga kaw yi bu ñu xasee ñoom dem Europe. bi ñu ñëwaatee nag ñu apprécier ci ñun. bi ñu apprécier ci ñun nag ñu ne leen dem leen ngeen wuti ay clients. booba client da ngay fay 1 million 1,8 million wala 800,000 wala 700. ñoom lañ dajalee gaal googu laay su ma nee la 175 personnes laa ci yëpp. ku doon dawal. man ak laay. man su ma dawalee guddi moom mu dawal bëccëg. mais amul arrêté. 175 personnes yooyu. biñ demee ba yegg. amuñu ci benn malade. yàlla suturaal nañu amuñu malade amuñu dara. bi ci des mooy dañ cee am fierté ndaxte dañ ni gaal yi ëpp ci gaal yi ci la bokk ñu koy woowee Titanic. gaal googu moom lañ doon woowee Titanic. bon mu doonoon suñu fierté tamit parce que booba réew mi métti na. te bari na ñoo xam ne si tey daanaka boo leen yóbbuwul woon tey dina ñàng ci seen côté. parce que dañ leen yóbbu ñu defoon ci li ñu am ñu indiwaat leen. kon ñu jéem a répondre pour ànd ak ñoom rek mu metti ñu ànd ak moom yàlla suturaal ñu si. bon bi ñu demee nag xam nga li gën a jafe mooy dajaloo Europe moom yombul. daanaka fi mu toll nii mën naa ne la gars yi gisatoo kenn. di ngay dégg nag nit mu woo la sax doo ko comprendre mais 175 personnes kooku dañoo xaw a sakkan quoi dañoo nekkoon ci réew moo xam ne si tim boo fa xasee dugg ku ne sa bopp ngay tal. mais ñëpp a dem bi ngeen ñëpp a jàll macha allah. waaw ñëpp a jàll. amul benn choc ci yoon amul benn problème. man mii di wax ak yow. man bi ñu demee ba Tenerife maa wàcc. costé gaal gi yeew ko bu mu dëgër. Croix-Rouge ñëw ñu fanaan fa ba asamaan set Croix-Rouge bi mu ñëwee dafa taal lampe bi ma ne gars yi Croix-Rouge ñëw na ay 5 heures. ci la ñu woo bis yi daal di ñëw jël gars yi. daal ñu yóbbu ci benn kii boobu moom yàgguñu fa matuñu sax 30 jours après ñu libéré ñu dugg ci réew mi. ñu duggee ci réew mi nag yaa ma gën a xam nekk ci suñuy affaire yàlla dogal 3 ans yi mu xawoon doy waar boo yorul kayit affaire yooyu mais tim ñi ngi jàng circuit bi ñu demee ba xam ne si circuit bi nekk nañ ci ba yàlla may ñu papier ñu lijjanti yi ñu war a lekkaale yi ñu war a yore oto ni ñu war a def lépp rek. ayca daal di continuer nag nekk suñuy business ba suñu joon yàlla tey. macha allah léegi yow nga ñëw Europe. amoo fa ñoo xam. ba pare yéen condition nga fa jot a dund avant ngay am loo jàpp. waaw métti na parce que problème bi mooy maanaam góor boo dee dem rek da ngay xam ni fa nga jëm xamoo fa da ngay jëkk a jiital ni fa nga jëm dina metti loolu ngay jëkk a teg sa kanam. fa nga jëm dina metti parce que ñun booy xool man bi may dem maa ngi remercier suma benn kilifa njaati gi ñu koy wax Mbaye Ndiaye. man jarbaatam laa àndaloon. parce que bi mu ñëwee ci gaal bi daf ma def comme frère ma def ko comme rakk ñu ànd di dund. biñ demee ba yegg nag mu ni ma suma ndijaay ñoo foofu la ñuy ànd naam am naa fa sumay doomu baay mais booba correspondant wu comme ça nii. ñu ànd dem biñ demee moom ñu ànd dem ci baay bi ñu koy wax Baye Mbaye Ndiaye maa ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ko ànd ak wér vraiment moo ma taxaw wax ma ay solutions yi xew ci Europe ak ni ngay def ba gëm sa bopp. ma jàpp ci loolu ba suñ joon yàlla tey. ñu ngi nii daal alhamdulilah. nga wàcc Europe déggoo seen làkk. nan nga mën a jëflanteeg tubaab yi. waaw mu metti lool première dañoo dem jàngi. première gi dañoo dem jàng xam ne lii yàgg-yàgg boo ko maîtriser wul doo ci mën a business. bon dem nañ ci tim ba nga xamante ni sant nañ ci yàlla ba tey boo waxee tubaab sax mun la yow fi nga juddoo. bon loolu ñu koy sant yàlla. bi ci topp mooy bu nit amee problème dañ lay woo ni la kaay kat dimbali ñu wala nga wax ak moom même fi nga dëkk police bi da lay woo ni la kaay jibi kaay wala bu ñu réerlee dara dañ lay woo wala bu ñuy seet nit sa kër la ñuy ñëw kooku tim da nga ciy sant suñu borom. waaw yu ci bari nii tey dina am si dëkk bi ma nekk dañ lay woo jibi kaay wala jibi defal nii dem leen woo jibi yooyu yëpp tim dañ ciy sant yàlla parce que bu ñëwee nga prolongé wax leen li nekk rek acca affaire boobu day daal di faxasoo jeex. waaw yan liggéey nga njëkk a def Europe ban business. man bi may liggéey soudeur laa bi ma nee cëpp soudeur laa njëkk a def. kon yor am espèce am loo am sa réew. waaw boo demee yóbbu ko réewu jàmm dina la gën a mën a. waaw bu baax bien sûr parce que man bi ma eggee.
ñaanu ma woon dugg ci benn business bu dul liggéey. mais damaa dem 3 jours lañ def ci gàlle bi ma ànd ak Malick ak sunu benn boy bu ñuy wax laay. yàlla na ko yàlla yërëm. mënuñu nañu génn. doxantu ji quoi bi ñu génnee doxantu moom moo dégg espagnol ni léegi xaaral ma xool kii ba xam soxla na liggéey bi mu ko waxee paa bi benn paa bi ne ci kaw benn immeuble ni paa bi ne xaaral leen ma ñëw daal di wàcc ni da ngeen a bëgg liggéey ñu ne ko waaw mënuñu ngoon na ngeen ñëw fii. bi mu ñu waxee loolu nag ma ne ko taalam naa ma ne ko ngoon. il faut que ñu woo kilifa yi ba pare waxtaan ceeg ñoom parce que ñoom ñoo ñu fi indi. ñu toog 4 heures mu gaare bi mu gaaree ñëw ni ñu Aïcha man leen déet woo leen paa yi nañ dem. paa bi génn ne Aïcha ñëw leen dem ànd ak paa bi yéeg ci kanam ñu ni yéeg ci ginnaaw mënuñu léegi fii yóbbu ñu ba ci entreprise bi ni fii ngeen di liggéeyee bu ngeen fi liggéeyee weer wu dee dina leen jox 800 euros mais bu ngeen jàmbaaree dina leen jox 1000 euros. ma ne ko kooku kon dinañ am 1000 euros parce que yaakaar naa fii ay gayndee fi nekk. bon ñu nekk ci loolu usine boobu liggéey naa fa 1 an man. def naa fa 1 an. booba maa ngi régler papier. bon biñ demee ba Malick moom it daal di décourager bàyyi man ma nekk fa. donc waa ji ni dem ma defaral papier ba ñu dem ba ci biir rek. nag ma xam ne kii defaruñu papier ci laa nag wëlbatiku nekk ci yeneen business. bàyyi ko foofu après nekk ci yeneen business ba ci laa def ba am ci papier. li jëndi samay bagage yëpp daal di nekk ci en l'ordre nekk ci en l'aise. waaw léegi yow comme bi nga nekkee commencé comprendre dëkk bi si seen système bi. ñuy waaw boobu nag métti woon na laay. sa fa doyoon na waar lool parce que. boo xoolee tey jii. booy yi mujjee ñëw nii. maanaam dañuy dund loo xam yow dundoon nga ko mais ñoom yow doo ci bàyyi ñoom duñ ci bàyyi xel. parce que tey da ngay gis tubaab boo xam ne da lay wóor ni kii da lay fontoo. da lay draayee mais yow comprendre quoi. mais yow mi nga yàgg nga fi. yow yaay dem wax ko. man damay dem ni la ma ne ko kii suma négro la mun la waxumaa yow nga ne ko mais benn lañu. défendre ko quoi. man loolu andil na ma problème yu bari Espagne. comme yéen genre problème. waaye genre problème yu bari yoo xam ne si sa waay bu ñu ko doon wax ci émission bi du jeex. parce que man mënumaa muñ dara. ndax dama déggoon benn baat Youssou Ndour wax ko. nii gis nga bu ngeen demee Europe. na ngeen yëkkati seen bopp. mënuñu boo toog même boo jëlee taxi. nga war koo fay 10 euros jox ko 20 euros mu delloo la. man noonu lay dundee bu ma demee ci baar sax. damay toog laaj loo xam ne si tey tubaab yi dañ koy laaj ma laaj ko ma pare génne 50 euros. ñu jox ko mu delloo ma man noonu lay dundee bi ci toog ñu ne bu kenn histoire nañu woo police ñëw laaj ma expliqué ko ma ne ko suma xarit bee la doon xas te gënu ko. police bi woo ma bi ma woowee ma ñëw mu ni ma yow fi mu toll nii comme marché bi amoo fi place. waroo xuloo moom ndax moom nee na kee da la waxoon da doon kaf léegi da ngay jéem a négocier wax ak borom dëkk bi bu fekkee mën na la bàyyi ma ne ko man ñëwuma fi sax pour liggéey. dama fi ñëwoon pour xool rek. mais li ma gis moo ma neexul. nii moom policier bi xam na ne li ma ko wax dëgg la mu daan ni ma woo arrangé ñu nëppal mu daan may bàyyi ma dem ma ne ko am problème ma ne ko nag moom nee ko lii bu mu ko waxati. mu ne ma loolu dootu ko dégg. ma daal dem suma yoon parce que ku ma fa bàyyi noonu amoon na fa place. am na fa place am na légal pour lal. kenn waru ko wax yenn yi. mais nag ñun suñu bopp ñoo wàcce suñu bopp. parce que dalaat na ma foo nga xamante ni si man sama bopp man maa dem suma marché lal ànd ak suma benn rakk bu naan Moussa Mbaye. bi ñu àndee. booy bi dugg ci baar bi waa ji ni génne ko. billaahi waa ji ni ko génnal. mu fekk da doon saw donc waa ji ni ko génnal. bi ma ñëwee bi ma ko laajee moom sax laaju ma ko dama ñëw ni ma gaañ bi daal damaa dugg mu ni ma génnal. te dama doon saw bi ma ko waxee nag foofu. xamatuma fu ma ne ma sànni bagage yi jubali ci baar bi. ma jubal ci baar bi directement fekk mi ngi fees del ma dugg sama tànk mu ni ma ma ni ko boo ma laalee ma def loolu bon fii am naa droit dugg fi. bi ci topp mooy est-ce que xam nga baar bu nekk c'est Espagne Europe sax la baar bu ne am nañ livre boo xam ne tey livre boobu lu la naqari ci nga koy bind. te livre boobu ñoo amuñu droit téye ko de yow livre boobu tey boo amee lu la métti da nga naan ko jox ma liberté bi boo livre boobu dañ koy contrôler chaque année maanaam tey booy ubbi baar livre boobu dañ la koy tegal livre norme bi nga xam ne moom nga war a comporter woo ci biir baar bi. amul xànja amul seen. léegi nag yow loolu boo ko dépassé bu ñu xoolee livre bi loolu ëpp respecté bi yow dañuy tëj baar bi
loolu nag li ñu bari xamuñu ko te gis nga tey baar boo dem boo amee lu la métti boo ko nee la alma livre bi day reculer parce que livre ba bëgguñu ko ci bind lu bon te yow am nga droit bind ci lu la neex ma ne ko nag livre bi laa jël mu ne day woo police ma ne ko demal wool police tubaab yi newoon foofu yëpp nag taxaw ni ma moom dafa amul raison dafa raciste ma ne ko man ku raciste ak ku raciste la man sama droit laa xam fii baar la am na droit moom tuur ndox mais bon nit ku ñuul ak nit ku weex bi policiers yi ñëwee policiers yi xam nañ ma ni ma jibi lan la moo expliqué leen ni ko ndaw si xam nga moom moo ni suma rakk bi du dugg fii pour tuur ndox quoi mun ma lu tax man ko je ne sais pas xaw ma léegi dañ koy laaj moom mu dem moom it woo jabar ji woo jëkkër ji ñëw intré waxtaan wax jëkkër ji ni ma baal ma moom moo naaw ci erreur quoi te ñun ay jullit lañu xëy na ki ma amal problème du jullit mais ci yonent bi la ñuy roy boo demee ba tubaab ne la baal ma jox ma loxo man dama lay baal amul problème ndaw si daf ci am kersa parce que tubaab yi ñëpp a ko wër ni ko li nga def du yoon ma xam ne nag man kii rus na ma teggi sama tànk bàyyi ko jëkkër ji ñëw bi mu ñëwee baal ma ne ko lii bu mu ko dalati parce que baar liggéey la quoi te am na neneen noo ko war a comportement du dul nii bon boobu ba léegi nag te ñi ngi sant yàlla am na tamit yoo xam ne si xëy na affaire bi xaju fi mënuñu ko expliquer mais yooyu daal ci yu ma dund man yu ma marqué ñaar yooyu ndax policier mus na la manote policier manote na ma booba aw ma papier manote na ma booba dama yor papier boo xam ne moom moo ko bon di ci job ba ñu jàpp ma bi ñu ma jàppee nag man booba xaw ma ni am naa kayit ndax booba suma kayit génn na mais jotaguma ko ndax booba mi ngi ci avocat bi ma yor kayitu gars yi sama waa ji moom it mu ñëw moom it ñu contrôler ko muy le même papier loolu indi problème bi ñu ne ko yow kayit bi moomoo ko moom tim mu ni kayit bi maa ko moom après gars yi ñëw ni ma kayit bi moomoo ko mais man leen wëy man biñ ñëwee ni ma moomoo ko dama leen wëy man moom moo ko ñu ne ma moomoo ko man leen waaw moom moo ko kii moo ko moom foo ko jëlee ma ne ko dama ko fekk ci kii bi kër gi ma fekk ko ci photocopier bi ma jël ko di ci liggéey ñu ne ma man waaw ñu ne Aïcha commercial ñu dem bi ñuy dem ñu tënk bu doy waar ma toog ci ginnaaw gars yi taal seen lamp yi xam nga affaire dañ koy garaawal quoi mais bi ñu eggee tim ñu war ñu àtte ci jour bi man leen ñun ma amul problème da ngay jël avocat man leen non da ngay jël ku la traduire man leen non après ñu yéeg ci seen affaire yooyu sol seen mbubb yi affaire yooyu benn paa maa ngi ko ci gis paa bu baax la nag tubaab la mu ni ma luñ la wax rek neel waaw moom ci avocat yi la luñ la wax neel waaw ma ne am problème buñ ma woowee Jibi Mbay yow yaa jël kayit bi ma neel waaw grand bi ñu téye kayitam mi ngi toog moom it parce que jàpp nañ ne affaire bi mafia la man leen waaw noo ko jëlee mun dama ko fekk ci parce que moom loolu mën na cee ñàkk kayitam moom ok loolu noonu mën na ci ñàkk kayitam man maa ko mën a seetal rek day mel ni xaw ma ko quoi ma ne ko ok waaw man maa jël kayitam maa ko fekk fii jël ko ci taabal ji dem wuti ci liggéey ñu ne ma lu tax nga def ko ma ne ko booba dëkk bi moom métti te aw ma lu ma job te mënuma am ma fu ma coobe ñu ne ma d'accord mu ne waaw ñu ne ma ñetti objectif yi ñoom ñoo am dañ lay génne réew mi 3 ans wala ñu amende la nga fay ko wala papier mënoo ko fee lijjanti 3 ans man leen ban laa ci mën a def suma kayit génn urgent ñu ne ma dañ lay amende nga fay amende kayit bi génn man leen kon def leen amende ñun ma signal ma signé ñu daal di ñaanalante ñi ngi ma multoon parce que booy xool Sénégal mi ngi toll ci 2 millions mais da nga koy fay ci 3 mois ma jël en charge boobu jëngu ko am ñu ma ci jàppale su may rakk su may booy taxaw ñu fay affaire bi buñ ko fayee suma kayit génn waaw nii daal bii problème moom am naa ko waaw léegi comme boo xoolee ñi lay seetaan koo xam dafa bëgg a dem Europe waaye dafa jàpp ne Europe da ngay for xaalis bi non foofu Sénégal dañ cee daanu jël bu rëy gis nga man mii di wax yow man dama daan toog di xalaat gars yi bu ñëwee ni ñuy comportement da ngay jàpp ni xaalis bu bëree fa ne mais c'est difficile pour am xaalis mënuñu cee wax lépp quoi parce que booy yi tey bari na ñoo xam ne booy yi mënuñu cee gëm dara parce que da ngay ñëw tey gaare sa oto rek sol sa yére ñu ni waaye gaayan bi de mooy loolu nekkin wa naam gaa différence na ak bu Sénégal mais pour mënin l'argent bi moom
bul la ne ni ñu koy wute léegi dafa doy waar doo ko mën a gëm te tegoo ci sa bët buñ la waxoon tey ni la yow kat mën ngaa toog ay weer 2 mois 3 mois doo liggéey dañ naan la non te loolu day am Europe bien sûr day am Europe waaw. ngay toog di chômer doo def dara. waaye doo def dara da ngay toog ba sonn génn doxantu ci ñëwaat toog mu wóor leen liggéey amul jamono bi ñu toll nii nag ñi ngi jógaat ndànk-ndànk surtout ma boro Espagne bi mi ngi jógaat ndànk-ndànk gars yi ñi ngi récupérer par rapport ak Afrique ñoom dañuy daanu xool li leen daaneel ñu topp ko di ko ñaxtu. kon jamono ji liggéey am na Europe. am na non bariwul waaye am na. am na waaw parce que booy xool temps bi ñu toll nii am na arrêté mais man boor bi ma nekk banaka boy yi dañuy def ay 9 mois yoo xam ne si wax dëgg yàlla liggéeyu tool lay doon. waaw naam ngaa liggéeyu tool lay doon mais dañuy fortu. à part tool lan moo amaat Europe boo fa demee. à part tool bon. commerce moo fa nekk te commerce bi bokkut ak tool yi commerce da ngay légal. légal bi ngay légal mooy da ngay fexe am autonome di fay sécurité sociale yor sa permis yor say place. loolu moom moo la mën a légalal nga mën a liggéey bi ci topp moo di wala nga wut carnet permis camion dem dawali camion. waaw yooyu daal ñoo fa nekk ci business yu ma xam. waaw. léegi ma bëggoon a am benn affaire bu ma bëggoon a leerlu quoi. mooy tubaab est-ce que dina soxlaal nit ku ñuul dara. waaye comme ñun ñoo leen fekk ji. waaye loolu du jeex du xaaj xam nga loolu boo yàggul ci tubaab bi rek nga koy xam. man mi fi may waxee yow ni tubaab ak ma yoral 1 million. tubaab boo xam ne si tey dama ko ne dellul sa temps kon donc maanaam buñ ni tubaab mënut a yoral nit ku ñuul man fin d'année bi nii bu may business am na ñoo xam damay jël jox leen. comme ni ñuy def fii bëccëg damay jël jox leen ba saa bu nu amee fay ma parce que du tombeek fin du mois wala boog li ñu bëgg a fay li ñu bëgg a jënd buñ ko jëndalee seen i doom wala seen i jabar seen feet du ñu yor dara damay jël jox leen. ay wóoloru 100 200 300 ni leen jël leen ba feet gi jàll mu wóor leen ni kii arrangé nga ko. kon tubaab leb nit ku ñuul moo ko gën a mu leb mbokkam. du jeex du xaaj loolu da ngay gis tubaab boo xam ne tey mbokkam a ngi fee yor xaalis. mais du bëgg ki yow li ngay def sax du bëgg kee xam ko man toog naag tubaab ba taay jox ko dara bagage mu jël ni man ak samay mbokk lañu mais bëgguma ñu xam nii la demee. waaw du ñu bëgg sax yow ci sa bopp yow nga xam sax ni yow mii yow moom dafa ñàkk mais da ngay gëm ni kii amul. danaan la bu ma récupéré xaalis jox la mais da ngay gëm ni kii dafa yorul xaalis dama naan la amul problème da nga ciy wax ak tubaab sax du ko gëmee mu ne ma li nga may defal ni suma mbokk defalu ma ko. wallaahi lazim li nga may defalal sumay mbokk yi ma bokkal dañoo yor xaalis mais du ma leen ñaan te yow li nga ma defal ni dañuy ñëw fay la ba ni la boo soxlaa xaalis nga ñëw ma jox la mais loolu sant yàlla la. te man du man dong ñeneen laa ko giseel ñu bari. ñoo xam ne si tey li ñuy business ñun da nga ciy lebalu tubaab ba mu wóor leen tubaab bi tey bu doon yow mën naa am problème ak jëkkëram wala jabaram. yooyu day am. waa léegi comme exemple boo bëggoon a dem Espagne si yenn condition ngay jaar pour ñu bañ a lekk sa xaalis. instant bii nii. man. sama bopp laa wax. dem Espagne ci yenn volonté yi jaratu ko. yenn risques yi wala yenn risques yi. jaratu ko. maanaam risque bi nga xamante ne si moom la gars yi volonté woon. jaratu ko naam réew mi métti na. gis nga réew mi. foo takk métti romb na ko. mais dafa am yoo xam ne si tey jii exemple rek tey boo xalaatee ni yow suñ borom rek mooy maye. ñu jéem a xool réew mi defar ko man ci laay gën a am intention pour forcer jaar ci danger pour dem. parce que fi mu toll nii li dee ci réew mi bari na. li dee ci àll bii di sénégalais bari na trop te buñ ko toppee ak réew mi ni mu jaxasoowee nii defaruñu réew mi di màbb di dem rek bu yàggee réew mi day na sax. waaw man day du ma ni kenn bul dem parce que kenn ku ne yaa moom sa bopp mais li may digal nit man lu ma mën a jàppale nit pour mu investir. taxaw ci réew mi ñu fexe ko liggéey ndax man mi doxee yow nii wiññi ko moo ma gënal di yéeg fi mu toll nii. waaw moom laa gën a préféré ti nag. bon réew am ñu bëri dañuy wax naan yéen da nga naan réew ma neexul te bu vacances jotee nga ni damay ñibbi waat damay dellu nangu woo leen fi dëkk quoi voilà li ko waral mooy waaw am na benn habitude boo def 22 ans 23 ans boobu mënatoo ko baax bi ci topp moo di tey na nga mën a nekk Europe fajoo ko mënu ko nekk fii bërki démb donc su ma doom dafa soj benn 12000 francs benn soj donc mu dem ci fii pharmacien bi 12000 francs xam naa si dara si hôpital yi laa nekkoon jeex na voilà def naa fa 2 semaines léegi yow fee nga am sa compte boo xam ne si tey da ngay dugg ñu faj la yaa ngi dégg nga joxe sa carte ñu faj la vraiment
c'est pas la même chose. c'est pas la même chose. te nit ki nag si yaramam rek la am quoi. man dinaa fa teel a dem ngir faju boo xam ne dinaa toog 2 mois 3 mois du ma liggéey damay xool suma yaram. damay xool suma yaram bi ci topp moo di lépp loo xam ne yaa ngi koy def daanaka doo ci fare sab xaalis mais fii nii loolu laal man loolu moom ma jëkk a sonal moo tax dégg bari fi sa waay. da ngay gis koo nga xamante ni dafa tëdd ndax feebar war a faju mais amul lu mu fajoo. te bu doon fee da ngay dem faju duñ la seetaan nga dee jamais de la vie. loolu dong man mooy yokk bokk man sama coobare may gën a dem Europe. waaw mais ginnaaw yàlla maa ngi sant nag sumay waajur. parce que tim bari na lu bari ginnaaw yàlla ñoo ko def ci man ndax dama doylu quoi. man am na loo xam ne si tey dama ko bëgg a bokk ak ñëpp. te li ma yàlla wërsëgal sant naa ci suñu borom. maa ngi koy bokk ak suma famille. xanaa am nga bariwul. ay ndongo la ñu nag ndax sunu papa amul woon dara. ñuy roy ci moom li ñu yàlla wërsëgal ñun sunu papa amu ko woon. moo tax lu ñu ñëw rek dañ ci sant yàlla doylu ci boole ci. waaw noonu la demee. waaw kon seen émission retour des migrants ñu ngi dalal seen Djiby Mbaye nekk Espagne ñu nekk fii si Mboro fas yéene waxtaan ak moom si lu bari moom sa 2 parties la ñuy war a def ak moom boobu première partie bi moo jàll tamit du nuyu sunu sponsor bu rëy boobu muy si la boutique nekk fee sa Argentine di jaay wàllu cap wàllu verre te lépp lu muy jaay rek macha allah jumtukaay yi mat sëkk macha allah la koy booleel daal di koy defar livré la ko di siyaar nag sunu grand Pathé Diop sa Argentine di ko jox sa wàccuwaay mi gën a kawe kon nag deuxième partie bi la ñuy dugg pour jéem a tënkaat képp ku ñuy seetaan ngeen ñuy bàyyi xel